président de la république yow ak sa premier ministre ngal la na ngeen bàyyi xel discours bi ma leen fas yéene fàttali ndax kat yeneen bi alayhi salaatu wasalaam moom moo defar Seydina Abubakrin Siddiq ba mu fi bàyyee ko Seydina Abubakrin moo ko wuutu keroog bañ falee Seydina Abubakar discours bii la yëkkati woon lu tax ma am sañ-sañu ne dinaa ci jukki ay point fàttali leen ko mooy yow Ousmane Sonko bokk na ci li tax man ak ku mel ni man ñu lay bàyyi xel mooy dangaa waxoon ni yeneen bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa royuwaay ci wàllum politique muy lu am solo lool Seydina Abubakrin Siddiq dafa wax ni ayyuhan naas fa inni qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum yéen nit ñi président déglul bu baax man kat dañ maa jiital ci yéen waaye jiital giñ ma jiital ci yéen tekki wut ni maa leen gën ba tax na fa in ahsantu fa a'inuuni wa in asa'tu fa qawwimuuni bu dee rafetal naa jubal ngal la na ngeen ma dimbali ci rafetal gi ñu ànd liggéey waaye bu dee jalgati naa feeñal naa ak njubadi ngal la na ngeen ma jubbanti allahu akbar waaye tamit yemul foofu bokk na ci lim waxoon mooy waddaifu minkum qawiyun indi hatta uziha illatahu insha allah mu ne képp koo xam ne ku néew kàttan la néew daraja néew doole lool ci yéen na yëg ni ku am kàttan la ku am daraja la ku am doole la fa man ba keroog ma koy jox ak gi nga xam ne moom la yelloo mu ne wal qawiyu fiikum daifun indi hatta axuza minhu alxaq insha allah mu ne waaye képp koo xam ne autorité nga borom doole nga borom daraja nga yëgal ni ku néew kàttan nga ku néew daraja nga fa man bu dee yow yaa tooñ ba keroog ñuy jël acte bi nga xam ne yelloo woo ko ñu jox ko ki ko yelloo kon ñëpp a yem ci kanamu loi comme niñ koy faral di waxe waaye bokk na ci lim dénkaane mooy yéen nit ñi population bi askan wi ngal la na ngeen bàyyi xel wala yusiu qawmun qattu alfahisha illa ammahum allahu bil bala waaye nag yéen nit ñi bés boo leen fësalee feeñal ak ñaawteef feeñal njaaloo càcc wuruj ak yi ñuy demee nar wor na ngeen yëg ni yàlla dina sotti seen kaw dina leen nattoo ci musiba ak balaa goo xam ne doo leen xam foo leen koy waxee allahu akbar waaye yemul foofu bokk na ci lim leen waxoon mooy ati'uni ma ata'tu allah wa rasulah topp leen ma feek maa ngi topp yàlla ak yenent bi mu ne fa iza asaytu allah wa rasulah fala ta'ata li alaykum qumu ila salatikum yarhamukum allah mu ne bés boo xam ne nag toppatuma yàlla ak yenent bi maa ngi ci sama bànneexu bakkan ngal la bu leen ma tokk ngal la bu leen ma topp na ngeen ma fi ne ñukk ni yàq bu nakari te ngeen topp ki nga xam ne mooy topp yàlla ak yenent bi xeetu discours yi ni mel bi ci Seydina Abubakarin wax am na solo lool dañoo jukki ay point rek fàttali leen ko dafay baax képp ku jiite rawatina nga jiite réew aw askan wóolu la am luñ yëkkati teg ko ci loxo teg ko sa loxo ngal la na nga bàyyi xel xeetu kàddu yi ñi mel nga sàmmonteeg li taxoon ni wóolu la ndax kat nguur dafay soppi nit kon nag message la boo xam ne képp kuy doomu aadama war nga fexe ba bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullah